internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen di nuyu fas leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey mardi di 8 novembre 2022 ñu tàmbali ko ki yéenekaay bii di Le Témoin ñoom nag dañoo fësal seen xëtu njëkk wàññi bi nga xam ne wàññi nañ ko lii di prix loyer bi ñu ne nag ñi nga xam ne daal ñoom ñooy consommateurs yeeg locataires yi ñu ngay kontaan bay tàccu wante nag ñii di économistes yi ñu ngi leen di wax ñu def ca ndànk ñëwaat nañ itam ci mbirum trafic de faux billets de banque ñu ne nag ab doomu ministre Mbaye Ndiaye moom la ñu teg loxo ngir mbirum faux billets. Sud Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk wàññi bi ñu wàññi loyer bi ba léegi ñu ne nag ñii di locataires yi ñu nga naan waaw wante nag dañuy ragal est-ce que duñu am même problème yi ñu amoon ci 2014 ba ñu wàññee lii di njëgu loyer yi. Walf Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk COP 27 muy conférence des Nations Unies sur le climat bay am ca Égypte ak nag dëgg yi nga xam ne Macky Sall yëkkati na ko fa jëmale ko ci dëkk yi nga xam ne booy xool sax ñoom ñooy xajamal lii di jaww ji. ba léegi fësal nañ li nga xam ne moom mooy njëg yi nga xam ne wàññi nañ ko ak nag lan nar a indi ay jafe-jafe ci boobule dogal. L'Observateur fësal ci xëtam bu njëkk mbir mu xew fële ca Thiès ñu ne nag ab taalibe la fa daal koo xam ne moo ko doon jàngal kon tollu sax si fukki at ak ñeent rek moo ko faat moom taalibe ba ñu ne mu ngi am 8 ans ñu ne nag daf ko dóor ba mu faatu mu suul ko. ñëwaat nañ itam ci bor bi nga xam ne Sénégal yore na ko ñu ne nag bor ba bëri na lool ba sax fi mu nekk nii suñu réew ñu ngi ci li ñuy woowee zone rouge. Dakar Times fësal ci xëtam bu njëkk ab projet boo xam ne projet gaz la ñu koy woowee gazoduc mu nekk nag ci diggante ay réewu CEDEAO ñu ne nag suñu réew Sénégal bokk na ci projet bu am solo boobu. Les Échos fësal ci xëtam bu njëkk teg loxo bi ñu teg loxo Pape Alé Niang ak nag procureur de la République démb di ca àddu wax na nag la tax ñu teg ko loxo. ba léegi fësalaat nañ ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Madior Fall di ministre de la justice moom nag mu ngay wax jëmale sax ci lii di 3e mandat bi mu ne njiitu réew mi Macky Sall bi mu sàkkoo changé waat lii di constitution bi ci 2016 lii di premier mandat am daa bëggoon ñu boole ko ci ñaari mandat ya wante nag mu ne waa conseil constitutionnel ñoo ko nangul woon. Source A fësal ci xëtam mu njëkk Alpha Yaya Bari mañ tegoon loxo fële ca Kolda te nag ñu ne ab terroriste la wax nañ nag ana naka la duggee fii ci Ndakaaru ak nan lañ ko jàppee. ba léegi fësal nañ arrestation bu Pape Alé Niang ak procureur de la République nag mi génn di ci àddu mu ne nag kii di journaliste bi daal da doon amal ay attaques répétées maanaam di dal rek ci ñi nga xam ne ñoom ñooy force de défense et de sécurité yi te loolu mën na indi jéeye ci réew mi. Vox Pop fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi arrestation bu Pape Alé Niang ak nag procureur de la République ñu ne mu ngay justifié wu moom nag nee na journaliste bi daal da doon attaqué force de défense et de sécurité yi mu ne te loolu mën na nasaxal jàmm ji nga xam ne moo am ci réew mi. ñëwaat nañ itam ci syndicat de santé yi di waa ISCTS ak waa And Gueusseum mi nga xam ne sumb nañu ab grève bu ñeenti fan. Enquête yéen kay ñëwaat ci mbirum Pape Alé Niang mu ne fi mu nekk nii nag naataangoom journaliste yi taxaw nañu temm doon benn ngir indil ko seenu ba ngir jàppale ko. ñëwaat nañ itam ci njiitu réew mi Macky Sall ak fële ca sommet COP 27 bay am ca Égypte mu ngay woon nag ñi nga xam ne ñoom ñooy réewi àdduna ñu respecté seeni engagement. Laas yéene kaay ñëwaat ba léegi ci njiitu réew mi Macky Sall ak nag COP 27 bay am fële ca Égypte moom nag nee na waa àdduna faaw ñu doxi jéego ngir mën a sauver li nga xam ne moom mooy planète bi. ñëwaat nañ itam ci teg loxo bi ñu teg loxo Pape Alé Niang ak nag waa coordination des associations de presse muy CAP ñoom nag boole nañ seen doole di laaj daal nañ ko libéré ci sax lu amul xaar. Libération ñëwaat ci mbirum doomu ministre d'État Mbaye Ndiaye boobu ñu jàpp ngir mbirum faux billets ak naka lañ ko jàppee. Bés bi le jour fësal ba léegi mbirum faux billets boobu nga xam ne dañ cee teg loxo doomu ministre Mbaye Ndiaye ñu ne nag buñ ko xaymaa sax faux billets toll na ci 1 milliard de francs CFA. fësal nañ itam maître El Hadj Diouf di avocat bu Adji Sarr ak dal yamu dal ca kaw Ousmane Sonko nee na moom buy def lii di test ADN bi di daanu. Le Soleil yéene kay fësal ci xëtam bu njëkk COP 27 bay am fële ca Sharm el Cheikh ca Égypte mu ne nag Macky Sall fësal na fa juróomi mbir yi nga xam ne fi mu nekk nii Afrique moom lay sàkku. ñëwaat nañ itam ci teg loxo bi ñu teg loxo Pape Alé Niang ak la ko ca mën a fekk wante itam journaliste yi nga xam ne taxaw nañ temm ngir ñu libéré ko.
réew mi quotidien dikkaat ci teg loxo bi ñu teg loxo Pape Alé Niang ay garde Ousmane Sonko yi ñu ñuy jàpp ak it dogal yi nga xam ne jël nañ ko ngir wàññi lii di njëg yi moom nag mu gis ca ab gaawantu akub yàkkamti ba tax mu sampub laaj ne ana lu ko waral. ñëwaat nañ itam ci suñu naataango Pape Alé Niang mi ngi teg loxo ak procureur wax jëm ca wax wante it ay journaliste ak ay mbootaay yu taxaw temm ne nañ ko bàyyi. Tribune yéenekaay fësal ba léegi mbirum phobie yooyu nga xam ne dañ caa jàpp doomu ministre d'État Mbaye Ndiaye ñu ne gannaaw Bougazelli nag fi mu nekk nii kon doomu Mbaye Ndiaye la ñu teg loxo ci mbirum phobie ñu ne nag moom àndoon nag lu toll ci juróom-benn nit te liñ yoroon ci ay phobie bañ ko xayma toll na ci 1 milliard. suñu naataango yi fësal nañ itam garde du corps Ousmane Sonko yi nga xam ne ñu ngi leen jàppoon def leen garde à vue jeudi ba léegi ñu ne nag fi mu nekk nii defeere nañ leen ci parquet bu Mbour. Stade yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk huitième de finale Ligue des champions ak ñaari affiche yoo xam ne nag ñu ne ay match yu neex lay doon muy Paris Saint-Germain ak Bayern wante itam Liverpool ak Real Madrid. L'info yéenekaay la ñu koy jeexalee ñoom nag ñu ne gaz bu Sénégal fi mu nekk nii la des ñu exploité ko bëreetul ñu ne nag kon fii ak 9 mois rek dina tàmbali.